أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لبست ثياب المجد والفضل والعلا وفيك من الأخلاق ما أعجز الكل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare rawatina bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci seen télévision Mafatihul Bichri TV ñu ànd ak yéen ci seen jotaayu dundal gàmm mooy Ihyaa'u Mawlidil Bachir tey nag ci seen jotaayu dundal gàmm ñoo ngi ciy ànd ak Serigne Khalil moom Serigne Moustapha Habsa moom soxna moomu mu Serigne Salihu moom la ñu fas yéene àndal tey ci seen jotaayu Ihyaa'u Mawlid muy dundal gàmm kon bala ñuy tàmbali waxtaan wi dañuy jox sëñ Khalil mu nuyoo ak bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci seen télévision Mafatihul Bichri TV ñu door a dugg ci waxtaan wi kon sëñ Khalil tafaddal mashkuran. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar ci weeru tedd yi weeru mawlid di nuyu mbokk yi muy sëñ Wadaan ñi ak sëñ Xaadim ak mboolem ñi nga xam ne ñu seq télévision bii di Bichri TV ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi taataan ay xam-xam ci télévision bi. jërëjëf sëñ Khalil ci nuyoo bu rafet boobu kon sëñ Khalil ñu bëggoon a ubbee jotaay gam ci dundal gàmm. muy xam nañ ne lu jiitu wilaada sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam am na ci ay xew-xew yu siiw yoo xam ne xew na ci te sëriñ bi am yu mu ci lim ci jazbul qulub ak ci yeneen i xasida ak it ay xew-xew yoo xam ne itam xew na ci bi mu juddoo mu doon yoo xam ne itam saa bu weer yi teroo bokk na ci yi nga xam ne war nañ koy fàttali bokk yi ndax loolu day dugg ci biir jàngale siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ubbee ko jotaay bi incha allah. waaw jërëjëf suñu Wadaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam laataa nga xam ne moom lay gane àdduna moom ñu fàttali ne yonent yu bare bari jiitu nañ ko yoo xam ne kenn ku nekk bi nga ñëwee mission bi nga xam ne moom nga doon dox mooy bi muy dox moom te mooy jaamu leen yàlla bu leen ko bokkaale kenn ku ne ci ñoom itam bi mu ba bokk ñu ci bari xam leen nañ ne ñoom dañoo ñëw ngir maanaam di jiitu ko waaye moom risaale bi dëgg-dëgg moo ko yor ci mel ne Seydina Isa ñu ñëpp wax nañ seenu nit ne leen am na kuy ñëw mubashiran bi rasulin yaati min ba'dihi ismuhu Ahmad loolu tax na ñu bari doon ko bàyyi xel rawatina ñi nga xam ne ñooy ahlu kitaab yi ñoo xamal nañ ne am na yonent buy ñëw ci kanam li muy ñëw itam yu bari xew na ci feeñu jamonoom rawatina diggante ay ñaari way juróom di Abdul Muttalib moomu di maamam ak Abdullah mi nga xam ne daanaka fekkante wuñ ci nga xam ne moom daanaka sax ay way jur amu ko ñu ko yar ndax mu juddoo daanaka kenn ku ne ci ñoom daanaka fekkante wu feek ñoom fekkante bu am solo loolu di wane ne yàlla moo ko yor moo ko saytu moo ko bi muy gën a àdduna itam yu bari xew na ci yoo xam ne day annoncé ne maanaam kéefër gi nga xam ne moo fi nekk day war a màbbu maanaam lislaam dikk la ci jiitu mooy maanaam palais boobu nga xam ne ñuy wax Kisra moo fa ne woon xam nga buur bu nekk Kisra lañ koy wooye ni nga xam ne Égypte ku fa nekk Firawna lañ koy wooye maanaam bi guddi googu nga xam ne ci la yonent bi ganee àdduna maanaam palais ba dafa am ay fett yu ci am lal bi mu nekkoon damm ata sari doon kasara lal bu damm moom ku ne xam ne ne moo dee olof yi li ñu koy gaan gaa mooy nguur guy daanu rek loolu lépp di wane annoncé ne maanaam kéefar mi ngi bëgg a dem
am na dex gu fa nekkoon goo xam ne moom itam dafa ngiis waaye nu saawataliti yëpp sëñ bi junj na ko ci Jasbul Xulub ak yeneen yu bare bari yoo xam ne maanaam ñoom bi ñu ci am seetlu xam nañ ne li ñu nekk daal mel na ni mi ngi bëgg a dem am leneen changement bu ñu bëgg a am ci foofu ñu nekkoon. loolu nag di yu bare bari yoo xam ne sëriñ bi tudd na ko ci Jasbul Xulub moom laa doon junj léegi ci xew-xew yooyu nga xam ne moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu agsee itam ñaamu xam nañ ne kii mooy ki ñu doon annoncé mooy ki ñu doon wax naan mooy war a ñëw ci ginnaaw yonent yi ko jiitoon. kon bañ doon gàttal daal yu bare bari sëñ bi tudd na ko waxañ nu saabati lati qad hazumat wa jallati lil fursi qabla al millati wa suyirat kal adami loolu ngiis kan xidaadi chuhu bi tordan li ahli riya bi an sami axbaari nabi war a joxo bi na dem xam nga bu njëkk jinne yi dañ daan dem ci asamaan yi bu yàlla yi wax yu ab yonente ñuy sàcc dégg bi bu ko defee buñ ñëwee di ko nettali njabarkat yi di wax lu ñëwagul nga xam ne day mujj njabarkat yi ak yonente yi dañ leen di jaawale loolu nag fii bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee ci la loolu jeex ndax yàlla dafa jël ay biddiw yu foor yu leer teg ko ci asamaan jinne ji ñëw rek biddiw bi dàq la nga dem moo tax mu ne fa man yastamihil aana yajid lahu shihaban rasadan waaw loolu nag ci nubuwwa yonente bi ci la lool jeexe dégg nga man turida fiha bin nujum ani samawati rajim wa farraxa siran yulim bihi zaahukan sataxa xiina wulida xayru nabiyin qad bada sala alayhi man hada fuaado bi xikam nuurun aziman qad yara bihi qusoora xaysara man kaana fi umil qura makkata xayril xurumi keroog guddi yonente bi mu juddoo am na leer goo xam ne dafa jolle ba nga xam ne maanaam ñi nekkoon Makka dañuy gis pale yi nekk ci Xaysar loolu di distance bu sori boo xam ne maanaam daanaka day mel ne loolu xar baax la war doon waaye warut a mën a doon lu ñu war a mën a kii yowaanu kisran sadaha fiha wa qablu rufiha samkun lo fartafaha ndax wasamaal mu karone maanaam pale boobu nga xam ne fa la Kisra ne woon nga xam ne dañ ko defar bu dëgër keroog bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga ne àdduna dafa yëngutu maanaam xatta sarirun kasara li ajli hawlin ihtara min noori afdalil wara rabbi alayhi sallim nga xam ne lal boobu kooku toogoon dam ngir tiitaange joo xam ne maanaam am na ci leer googu nga xam ne moom la yonent bi àndal nga xam ne leer gi mooy annoncé ne ku màgg ku rëy rëy mi ngi bëgg a ñëw koo xam ne bu ñëwee day folli mboolem yu fi nekkoon ci ay caaxaan installé diine ji nga xam ne mooy diine yi dëgg-dëgg diine yi te maanaam clôture yeneen diine yi ko weesu yëpp muy diine yi islam diine ji nga xam ne mooy alxuraan ji nga xam ne moom la indi yàlla wàcce ko ci moom mu war ko jotal ci mboolem yonente yëpp mboolem àdduna bépp ndax yonente yi ko jiitoon kenn ku ne ci ñoom dafa am ab société buñ la yónnee woon wala am réew buñ la yónnee wala ab gox buñ la yónnee moom nag kaa fatandi naasi lañ ko yónnee mu nekk mission boo xam ne dafay war a daj àdduna bi yëpp loolu moo tax bi mu ñëwee itam ak yonenteem daal di wuute ak yonente yi ñu ci des daal di koy wane ci juddugaak ak bi mu gënee àdduna nga xam ne dafa xool asamaan ko imam Busiri waxee loolu di wane ne kon moom ni mu téenee xool asamaan rek mbiram itam noonu lay jëmee kaw waaw yooyu yëpp di ay yoo xam ne maanaam ak juddoom maanaam misaal na ko wane na ko bañ xam ni kii di ñëw daal gan la koo xam ne gan gu rëy lay doon daal.
jërëjëf sëñ Khalil ci leeral yu am solo yooyu muy indil nga ñu laata muy dikk di gane àdduna xew-xew ci xew ak it bi mu dikkee muy yoo xamante ni yu am solo la nga xam ne saa bu gàmmu dikkee waras na koy fàttali bokk yi ba ñu jàngat ko bu baax a baax ngir mën cee jëriñu waaye sëñ Khalil bu ñu wàcc see nag dikk nag ba ci Seyxul Xadim kon boo ñu doon taarifal Seyxul Xadim nan la daan gàmmoo waaw sëñ Touba nu mu daan gàmmoo. waaw sëriñ bi de moom gàmmu daf ko fonkoon lool ndax xasida yu bare bari da ko tënk ci gàmm mu ñu ne sax mu ne rabiul awal liya maanaam rabiul awal maa ko moom waaw loolu suñ saali wax na gàmm ku ne xam na ma ci moom itam noonu rabiul awal liya maa ne moom moo ko moom wax gàmm daanaka moo ko moom daal mu fonkoon ko lool mu weeru gàmmu teroo demel li ñuy gis mbégte ci moom lépp lu mu daan joxe demel di gën di yokk ba mujjoon sax taalibe yi dañ koo xam ci moom ba lépp lu itteel loo ko bëgg a wax da ngay bàyyi weeru gàmmu tero ndax moom daf ko fonkoon lool mu doon loo xam ne itam mosaan a agsi dañ koy feet gu rëy nga xam ne kuréel yi jàngkat xasa yëpp dañuy jug di jàng maanaam loolu nga xam ne moom la tagg yonente bi li ci mel ne jës bul xulóob dañ ko daan jàng di ko booleeg xasir koogu mu tënki la xat jaakum yooyu wax nañ ne moom la daan boole ñu di ko jàng kër gi da ko daan tàll ay làmp ba mu fees dell ay sondeel ay kii comme niñ baaxoo xami fer rek nga xam ne dégg nga Antoine Leysal bu boobu muy nettali gàmm gi mu ñëwee woon njaareem te ñëw di visiter kër gi nee na maa ngi fekk ñu taal ay sondeel yu bari ci biir kër gi waaye nee na man li ma gën a jaaxal mooy néegi ñax yi ak ni ñu tàncaloo ñu taal ay sondeel ci biir nee na wax naa ci sama xel sax ne lii ba bu ak lakk amoon nga xam ne nee na bi mu demee 3 heures ci guddi nee na mu dégg kii far loola am waaw yooyu yëpp di yoo xam ne day wane rek gàmm daf ko fonkoon waaye yàgg koo def itam tekkiwul ne maanaam bi mu amee bi mu tolloo foofu bi mu jógee ci géej gi wala yu mel ne ci la ko tàmbale waaye laataa muy dem ci géej gi assasine boobu mu waxoon yu yàgg la at mu ne mu di ko def fonk ko même bu ko fekkee ci àll bi da koy def gis nga njaare nu mu tudd ci gànnaar bi ñu koy jóge di ñëw ci yoon wi lañ gàmmoo waaw bi nga xamee ne tukki gànnaar bi jeex na ba mu ñibbisi moom gàmm gi ci yoon wi lañ ko defee yëpp di wane ne moom da ko fonkoon fu mu ko fekk rek fa da ko fay defee te mu yitteel ko lool ñu ko waxee léegi gàmm gu nekk mu wutal ko xaside koo xam ne daf ko cee def suñu xoolee li mu taalif ci xaside gàmm maanaam diwaan yu bari la bari nañu ko ci xaside yi sax yoo xam ne def nañ ko diwaan léegi yoo xam ne maanaam mawlid rek yi ñu tënkee mawlid ak yi muy wax ci mawlid moom lañ ca dajale kon loolu lépp di wane rek maanaam gàmm daal moom fonkoon na ko wax ci yu bari yoo xam ne xëy na dañ ci ñëw ci kanam ci ki koy fonk di ko def maanaam li mu ci am ak li ko ci yàlla yokk ci ay xéwal nga xam ne noonu daal moom noonu la ko jàppe woon noonu la ko fonke woon daal. jërëjëf sëñ Khalil seetlu nañu itam lu mel ne xasida ak Barzan jiyu moom it siiwee na yaakaar naa ñu koy jàng foofu it bëggoon nañ fi leeral cosaanu Barzan jiyu nu mu demee ak it nuñ ko daa doxale ci jamonoy sëriñ bi. waaw Barzan jiyu nag xam naa taxul mu wóor ma ndax sëñ bi daana ko gàmmoom déet li nga xam daal xam naa ko moom mooy jës boobu ak laxat yaakum bi moom wér na ni daana ko defee daana ko fa gàmmoo waaye Barzan ji bi nag cosaan li fu mu jógee ak ndax moo ko daan def yooyu taxul mu am ci ay riwaaya yu ma leeral lool daal waaye teewul xasida ko fi yàgg la boo xam ne mag ñi daa nañ ko fonk di ko gàmmoo ndax nga ne li yonent bi rek lay wax ak baaxam ak yu mel noonu waaw. xam naa kon dañuy dikkaat rek tuuti ci maanaam ngëneel yi nga xamante ni maanaam sëñ bi tudd na ko ci koo xamante ni mi ngi màggal guddi Yonent bi salaa salaam loolu itam nga dellusilaatal ñu ci waaw loolu moom da cee indi yu bare yoo xam ne ci Jazbul Xuluub daf sax daf ko jagleel ab buntu boppam boo xam ne
ndax xam nga gis bu dafa mel ni ay bunt la niñ koy bindee nii dafa ñu ko defal ay bunt waaye ay bunt la bunt bi ñuy wax ci xar baax yi bunt bi ñuy wax ci gàmm bunt bi ñuy wax ci ngëneeli gàmm comme li jiitu gàmm gi li jiitu juddu gi yooyu yëpp xare Badar ba nangam yëpp ay kilo yoo xam ne daf ko jagleel bu ci ne ab kii boppam chapitre boppam waaye nag ci mbindin wi nii doo ko ci xàmmee waaye fu mu ne salli wa salliman ala nangam rek day lam ci teg nga xam ne kon mi ngi dugg ci benn chapitre boo xam ne moo tax bi mu ne salli wa salliman ala man xaaza mawlidan jala li gayrina zawil qila wal tataqabal xidami yàlla jullil ci kii nga xam ne moo am maanaam anniversaire maanaam ab judd boo xam ne maanaam judd boobu muy mawlid boobu moo ñu dàqal suñuy noon ñu ñëpp mu dem ci àll ba léegi kooku ñu ngi annoncé ne mi ngi dugg kon ci mawlid daane mawliduhu muhazamu mubarakun muhtaramu taxdimuhu yanxatimu ala zawi taqaddum nee na mawlid lu rëy la lu ñu màggal la lu barkel la loo xam ne kilifa yëpp wala ñëpp daal ñoo ko war a fonk di ko màggal taxdimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muhazimi nee na màggal ko ci loo xam ne day dëppook sunna loolu suñu saa yu daana ko wax ne bu ma ne màggal gi tax si moo bi sunnati maanaam def ko ci noo xam ne rek maanaam lépp lu neex yàlla waaw loolu mooy tax si moo bi sunnati nee na loolu ba ñu ko defee jàng alxuraan jàng xasaayid salaatu ala nabi nee na loolu dañuy yóbbu àjjana te itam ku ci bëgg xéewal te yaakaar naa ndaw ko ndayam boo tuddee xéewal rek ñaar yi gën a góorgóorlu nee na loolu bi his diyaadul minnati ko koy màggal da ngay yokk ak xéewal waaye nag li muxlisin muhazimi koo xam ne nag da nga màggal kenn koy def ixlaas def ko yàlla rek tax fa man yuhazim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu qada faxtari man wahazimi koo xam ne màggal nga guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ëllëgee kenn du la xisaab ndax isaab ku ne xam na ne lu garaaw la loo xam ne ku ci yàlla musal rek mën ngaa mucc ci bare nee na kon ku ci màggal li guddi yonent bi isaab da nga ci mucc fu man yuhazim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidun shahida badran bi xayri wahami képp koo xam ne màggal nga guddi yonent bi yaa koo xam ne yéen a teewe na xare badar yéen a yem mooy xam nga ne kon lu am solo la fa kullu man anfaqa fi mawlihi musharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral wara mu fahimi képp koo xam ne maanaam dundal nga maanaam guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dépensé ci sa alal nee na kooku yaa koo xam ne teewee nga xare Xunayn wala nga teewee xare Badar yéen a yem yooyu kon di lu am solo loo xam ne nga xam ne maanaam teewee ko rek sax nee na loolu da ngëneel la fa kullu man qad xadara mawlid afdal wara muhaziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad zafira bi ma yudimul bushara wala yulaaqi darara yawma ijtimaal moom koo xam ne teewee na guddi yonent bi di ko màggal bu amee sukkar wala café wala ndawal wala dara mu dem def ko ca ngir ànd ko ñuy màggal kooku nee na am na loo xam ne dana ca taxaw mbégte maanaam girub dundam maa yu dimul bu sara te nee na du dajeeg lor mukk waaw mu xam le ne itam maanaam ñiy jàng guddi yonent bi boo leen waajalale aw ñam dégg nga nee na maanaam borom positif yi yiw ya leen yàlla di defal nee na yooyu nee na am nga ko mu xam le ne it ne koo xam ne yaa ngi jàng dara ci guddi yonent moo xam alxuraan la wala lu mën a doon ngir jublu ko barkeelu nee na bu déwénee da nga gis ak yokkute ci sa bopp nee na itam bu ñu fekkee ñu ngi jàng maanaam ñiy jàng teg nañ ndab ñu tiim ko jàng ci nee na fa shurbi bil mutahhari yekk fa kay dal marami nee na loolu ku ci naan dana la musal ci pexam saytaan yooyu yëpp di ay xaasiyatu yoo xam ne yàlla moo ko def ci nu mu tuddati guddi yonent bi loolu yëpp nag di ay yoo xam ne yàlla moo koy xamal bu ko soob ndax tekkiwul ne maanaam yonent bi mu ñëwee boor yëpp du ko wuññi woon ko nit ñi ñoo xam ko
am na ci loo xam ne lu mel ne bokkut ak risaala bi mooy li nga xam ne ni ñuy jaamoo yàlla ak ni ñuy nangam yooyu moom lépp leeral na ko ba mu leer waaye amaa yeneen yi nga xam ne nag ay mbóot la yoo xam ne xaj na dana yokk nit ki wala dana ko nangam yooyu mel noonu nga xam ne yu nëbb la yooyee moom maanaam mën na koo bañ a leeral ñeneen ñu ñëw ginnaawam yàlla xamal leen ko waaw loolu bokkul ak risaala bi dara ci kii yooyu di mat di bàyyi xel waaye ñu bari dañu defe ne loo gisul ci kutubu sitta wala kutubu sunna nangam maanaam du sun loola kii amul wala nangam déedéet yàlla kenn ku nekk ak li lay xamal ak li nga xam ne moom la lay jagleel ci ay ngëneelam ak xam-xam yi mu lay wuññal yooyu mat di bàyyi xel la mu jeexale ko xamle ne maanaam gàmmu dafay dundal ay kër waaw yaxmil xiyaala wa duyoo da koy aar itam léegi moo tax kon sëñ Saliou daan wax naan ku koo xam ne fa nga nekk daaw ñu ko fa def nga sos ko fa waaw ndax ginnaaw luy aar bu dëkk la di aari kër loolu lu mat a fonk la te mat a kii kon noonu la ko toppee daal leeral yonent bi laata muy gane àdduna la ci xew ak bi mu ñëwee itam guddi googu nga xam ne moom la juddoo ñi koy màggal te dara jiituwu ci nag kookee nga xam ne moom mooy jaamu Abu Lahab defe naa te ñëwoon wax yonent bi wax Abu Lahab ne ko yonent bi gane na àdduna mu goreel ko gis nga Abu Lahab loolu goreel kooku mu ko goreel rek fi ne am na lu mu cay am ci aw yi boo xam ne bu gàmmu accès dana yëg ne lii loola te pourtant ci mbégte rek la béggum bég rek goreel jàmm la ko defee kon naka moo ki nga xam ne moom ab jullit la gëm yonent bi nekk ci diinam Abu Lahab boobu nekkul ab jullit ab yéefar la gannaaw ab yéefar sax mi ngi xeej ci gane ci dundal guddi yonent bi kon jullit bi naka noonu lu mu cee def ci aw yiw war naa rafet njort na mën na ci am tiyaaba waaw loolu mooy na jërëjëf sëñ Khalil muy lu am solo telewaat bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci seen télévision Mafatihul Bichri TV ne seen jotaay dundal gàmmu ñu ngi ciy ànd ak Serigne Khalil moom Serigne Moustapha Absa moom soxna mooy mu Serigne Salih sëñ Khalil comme noonu nga dikkee ci ngëneel yi muy lu am solo ñu bëggoon rek tuuti nga indil ñu gàmmu ñu jiituñu liñ ci waxoon ak it Sayxul Xaddim moom bi mu ñëwee ni nga xamante ni noonu la résumé ba indi ci loo xamante ni yaakaar nañ ni néew nañu ko indi ci lim indi ci wàllu gàmmu ndax gis nañ ni am na ci bindam sax fu muy waxee ne maanaam jéggi na ñi nga xamante ni ñoom lañ miinoon ñuy wax ci yonent bi ay wax yu yéeme ba tudd ay tur ku mel ne Kaab ak Xasaan ak ñu demee noonu foofu lañ bëggoon tuuti ay leeral. waaw jërëjëf moom bu njëkk def daan wax ne Kaabun wa Xasaan Kaabun Xasaan wal Busayru xat baraxu di leen mel ni lu leen di ñëwee di wax ak neexoon mel ni ñoom ba mujj mu ne wa fi matxihi jaawastu Kaaban wa Xasaana ma ne ci tagg gi may tagg yonent bi léegi jéggi naa leen ñoom ñëpp dépassé naa leen loolu nag lay faral di wax ne dañuy yéem li ci ëpp mbindum sëñ bi ci bariwaay gi nga xam ne da ngay dégg sax ñuy wax 7 tonnes 500 7 tonnes 500 yooyu maanaam sax mën na ko ëpp mën na ko yées ndax 7 tonnes 500 yi fi mu jógee mooy bi muy jógee ci géej gi di ñibbisi tubaab yi ko doon indi gaal yi mu yoroon dañoo peese lépp tafsir yeeg téere yi mu àndal yëpp mu nekk 7 tonnes 500 ñu ne kon ci la wax googu boobu jógee ñu ne kon lim bi lépp 7 tonnes 500 la waaye loolu maanaam wax la boo xam ne ci tubaab yi la jógee doonul loo xam ne tekkiwul ne mooy lim bind waaye bariwaay gi yéemu na ndax ni mu jot a dee woon ak itti mbindeef yi mu nekkoon soo ko xoolee loolu mën ci bind lu toll noonu lu bari loolu kéemtaan la waaye soo ko xoolee ci wet maanaam day am leneen lu ko gën a yéeme ndax soo amee saahiriyatu mën a woy bis bu set daanaka mën ngaa bind téeméeri woy wala ñaar téeméeri woy wala junni woy sax am na ñoo xam ne fii ne seen li ñuy wax lépp mën nañ ko def ay woy seen waxtaan mën nañ ko def ay woy lépp kon lii yéemu mooy barkeel gi maanaam bari ba noppi barkeel loolu moom mooy li ma tey yéem nga xam ne lim bind lépp yaa man jamiha xidami taqabbala lim bind lépp yàlla nangu ko moo wax ne faja ani
bi kaw ni kulli xarfi katabtuhu liya bi ajrin sirfi nee na lépp loo xam ne bind naa ko maanaam waxuma la aw bayit wala ki waaye araf wu ci nekk maanaam li ma bind lépp par araf la ma ko yàlla fay araf bu nekk am na maanaam tiyaaba yu juma ci yàlla bind joo xam ne juma ci bindal joo xam ne du tiyaabay ordinaire wala tiyaabay kese waaye bi ajrin sirfi maanaam tiyaaba piir bindal la ma ko ci mbooleem li ma bind lépp maanaam araf wu nekk par araf la koy fay nee na araf wu ne am na tiyaaba juma ci bindal joo xam ne ajrun sirf la maanaam tiyaaba piir lay doon loolu mooy li yéeme mooy li mat a li jaaxal ñi mu nit yàlla yi nga xam ne ñoom la jamonoonte ak ñu ko jiitu mooy nongul gi ko yàlla nongul ba lim bind lépp boo ko jàngee loo ci fas gis ko ci loo ci tex ak àdduna ak àllaaxira ni mu ko waxee nekk ci loolu mooy li nga xam ne moo yéeme ñoom nag ñi ko jiitu mooy Busayru moomu ak Kaxbu ak Xasaan kenn ku nekk am nga jag lu ko yàlla may ndax Xasaan yonent bi aleyhi salaatu wa salaam nee na yàlla dafay dëgëral Xasaan ci maanaam Jibril maanaam nga xam ne moo koy tëbb di ko soog yokk ay xam-xam muy gën di mën a am shaa'iriyatu loolu bu ñu xoolee moom sëñ bi ci boppam itam wax na ne rafaqani ta'iidu zil xaysoomi maanaam Jibril maanaam dëgëral googu mi ngi koy defal mi ngi ànd ak man ci noonu mu ko doon defee Xasaan nga xam ne kon day mel ni jagle ñuy jiitu woon ñëpp ci ay woykat yi daan woy yonente bi yàlla jagleel na ko moom mu dellu si ci moom kon bari waayu xasida yi lu yéemu la ndax ñàkk jotam ak ni mu meloon waaye li ci gën a yéemu nag te mat a bàyyi xel mooy nongu gi ko yàlla nongul ba kenn ku ne ci murid yi am nga xasida koo xam ne moom nga jàpp nga ne moom rek la sëñ bi def moom ci la say gis yow say mbir mu di ci fajo waaw loolu mooy li ñu koy jiwoo waaye ala kulli ali ni wax yonente bi moom bari na bari waaye boo xam ne Yuusuf na baax yi moom nga xam ne ab libaane la woon te jamononteeg moom sax àgg na ci wax ne maanaam xuru ma dugg bëgg a taxaan fekk naa sëñ bi taxaan fa ba jàll waaw loolu kon di wane rek ne moom li mu wax yonente bi bari na ci ay tagg ak ay wax ay xar baa xam ne ki nga ne la jërëjëf sëñ Khalil muy lu am solo ba tey buñ jël siwaatee nag ñu bëggoon a xam nag kayfiya bi maanaam gàmmu maanaam nu ñu war a gàmmu waaw loolu itam loolu sëñ bi tënk na ko ci lañ doon leeral léegi ndax suñu xoolee fi ñuy waxee fii ci gàmm nga ne li gàmm maanaam koy def lu ci ne wax na bu ko def nangam waaw moom lim ci ko wax rek mooy taxzim bi taxzim bu ñu ko waxee mooy nga fonk ko maanaam bañ koo yem suñ saa wax na yemale ko yeneen bis yi ko jiitu dara jëru ko maanaam nga yëg ni bis bii du bisu ordinaire maanaam bokkul ak bis yi ko jiitu nga yëg ne tey daal gàmm la ci sa xol ak ci say jëf ak ci sa lépp loolu mooy taxzim su ko defee nag mu wax loolu na nga koy defee bi ci njëkk mooy jël sa alal dépensé ko ci moo xam dangaa nekk ci ab daayira wala lu mën a doon ñuy cotiser nga jël sa alal joxe rek kooku fukk lu mën an faqa jooju ma dugg nga ci biir léegi wala bi xadri dirham yi donte benn dërëm nga jël sax joxe kon léegi yow dugg nga ci biir ñi am ngëneel li gàmm kon bi ci njëkk mooy jël sa alal joxe ko donte fekkoo fa ñu gàmmoo sax te fekk ga moo gën waaye yow ñi am na ñuy wër di laajal gàmm nga jël sa alal joxe kooku am nga ngëneelu gàmm te def nga ci gàmm dara bi ci dolliku mu xamle na teew gi waaw teew maanaam boo bañ a yem ci joxe gi waaye nga dem teew moo tax mu ne fa kullu man xat xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad zafira bi ma yudimu busara maanaam nga joxe ba noppi teew waaw loolu itam lu am solo la teewe ko boo fekkee amoon loo joxe itam nga teew rek ànd ak ñi koy def xumbal jataay ba boo yore sukkus ngay wërd boo mën a jàngal xool nga jàng xam mën a jàng xasaayit ngay jàng xasaayit loolu itam benn la ci beneen bi ci tege mooy nga togg yóbbu fa moom taxaman hayya liman law qad qaraa mubajjiran fa xaba a xayraati ahlil himam
maanaam nga togg ay ndab yóbbul ñooñu nga xam ne ñooy def gàmm gi ñooy jàng wala nga defar say boisson lu mu mën a doon yónnee fa joxe ko loolu ba tey yaa ngi def gàmm gi. bi ci dolliku mooy boo demee maanaam nga jàng nag man nga jàng alxuraan man nga jàng xasida man nga def salaatu ala nabi moo tax mu ne wa in mu ne wa man ala shay'in qara mooy def saydil bara tabarrukan fa sa yaraanu moo bil fatxami ku ci jàng dara ngir jublu ko barkeelu ci guddi gi da nga yëg ak dolle ko kon moom tënk na yi nga xam ne moom la ñuy gàmmoo bi ci njëkk mooy nga yëg ne maanaam tey la gàmm màggal ko ci sa xol bi joxe ci sa alal dem teewe ko ba noppi itam barkeelu ci njàng boo mënee jàng yëkkati nga ànd ci kuréel yi soo ko mënul ngay durus alxuraan wala xasida boo ko mënul weer sa kurus di werd boo mënul yooyu yëpp nga toog ànd ak ñoom nga xam ne guddi gi loolu mooy dundal gi xam nga da ngay dégg ñu naan ray nangam maanaam ixyaawul suñu wax moom gone yi naan ray temps bi mooy ray temps bi mooy bàyyi ko noonu rek maanaam defoo ci lenn lu koy luñ lay yéegalal ci teyaab muy dem moom sëñ bi nag moom safaan ba lay bëgg moom day bëgg nga ko dundal gis nga fi Masaalikul Jinaan ne faslu fi ma tuhammaru bihi al awqaatu nit ñuy dundalee waxtu yi nga xam ne gone yi moom dañ naan ray temps bi nit ñi ray temps bi la ñu wax waaye nit ñi bëgg temps bi nga di ko dundal jamono yi nag waaye rawatina nag bis bi nga xam ne moom mooy bisu gàmm nga xam ne bis bu ràññiku la ci bis yi kooku nga dundalaat ko nag dundal goo xam ne bokkut ak yeneen guddi yi ci des kooku mooy loolu mooy ni nga xam ne la ñuy gàmmoo daal. jërëjëf muy lu am solo di fàttaliwaat mbokk yi sax sëñ Saliou daan nañ dégg muy wax ni sax guddi gàmm yamale ko geneen guddi sax am na wax ju siiw jum ci wax te indi nga ko léegi muy loo xam ne itam ñoo ngi koy fàttaliwaat mbokki taalibe bu baax a baax ba tey sëñ Khalil bu ñu gisee tam ngëneel li nga xamante ni am na ko te sëriñ bi ni nga ko waxee léegi mu wax ko waaye mu mel ne gis nañ ñoo xam ne ñu ngi inkaar loolu ba sax am ay ahadis yoo xam ne ñu ngi koy tegtaloo kon dana laaj ñu nafaraat maanaam xukm bi dëgg-dëgg muy àtte gàmm. waaw xam nga ñu ci bari ñoo xam ne dañoo tënku lool mu ëpp te li leen tënku doon buum gu dëgër daal xam nga booy tënku da nga war a tënku ci lu wér a wér te itam sunna lépp loo xam ne maanaam lu yonent bi daan def lu baax sunna moom boo demee ci musalawul xadis dañ la koy jàngal mooy lépp loo xam ne yonent bi daan na ko def mbaa mu ko daan wax mbaa ñu def ko ci kanamam mu ànd ca mu noppi sukootu iqraar léegi nag suñu xoolee yi ma wax léegi lépp maanaam boo ko defuloon ci gàmmu itam lu baax la boo demoon ci kutubu cité yi nga wax da ngay fekk hadiis yu bari yu ne gàññ daje ci yoo xam ne day wax ngëneelu loola waaw infaq boo demee ci téere hadiis yi da nga ciy gis ñu jagleel ko ab bunt kon loolu baax na ci gàmm baax na ci loolu gàmm kon loolu mën su koo def nga ne kii li muy def bidaa la bi ci dolliku maanaam mooy jàng alxuraan wala jàng xasi kii def salaatu ala nabi jàng xasida yooyu itam lenn loo ci xam ne mën ngaa dugg ci kutubu cité yi génn ci ne lii kii def bidaa la wala nangam loolu am kon lu ci nekk cëslaay lu wér la tege daje di sikkar di fàttalante yàlla wala ngay sikkar rek loolu boo demee ci kutubu Sahihul Bukhari yi dañoo xam ne mbooloo mu daje di zikkar hadiis bu gudd la boo demee ci Riyaadu Saalihiin mi ngi ci nga xam ne yàlla ni muy bëgg ci ñoom ak malaaka yi ñëw wër leen encercler leen di ci seen laaf bu ko defee muy laaj ñi lu tax ñu daje ba finalement da ngay dégg mu ne jégal na ñëpp nga xam ne sax nañu tudd ne am na ci koo xam ne moom dafa romboon waaye bokku ci woon mu ne ñoom ñëpp moo suñu ulaaka alhamdulilah yasqa jalisuhum kon loolu maanaam ñi koy weddi fa ñuy sukkandiku ba di ko weddi bu ñu fa delluwaatee danañ fa gis lu ko saxalaat waaw da di nag léeg-léeg maanaam gàtt ab dégg léeg-léeg danay indi yu bare bari nga di ko dingat te fekk
maanaam fa nga koy dingate fa ngay sukkandiku lu koy saxal ma nga fa loolu day mat di bàyyi xel lépp loo xam ne def nañ ko rek nga ne bid'a nangam loolu mat nay bàyyi xel te yow péegoo lépp waaw xamoo lépp te itam boo xamoon lépp itam déggoo lépp waaw hadis dafa doon lu doy waar lu jafe ndax man ngaa mbokkale hadis waaye na nga leen di dajalee bay am taxaarut wala boo ndax càllala ga wér na bu àggee ba ci càllala ga mat nu ba ndax lii la ci jublu wala lee la ci jublu yooyu yëpp da ay liggéey la boo xam ne da nga gis ñoo xam ne sax juguñ ci ab jéegu ba noppi loo xam ne xaraam bid'a nangam loolu ak ñàkk xam ne te boo demee ci fiq bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo bari na ci yoo xam ne maanaam yonent bi bàyyi ko fi woon ñoom saxaaba yi ak taabi'un yi ñoo def ijtihaad gis ne lii maslaha moo ko laaj ñu yoonal ko am na téere boo xam ne awwaliyaatu Omar lañ ko tudde maanaam yi nga xam ne Omar moo ko njëkk a sos ci lislaam muy bidaa moo demee naafile koor yi ngi da nga ko ci gis naafile sunna la yonent bi daana ko def waaye façon bi ñu koy defee Omar moo ko créé ak yeneen yoo xam ne boo demee ab téere lañ ci taalif boo xam ne awwaliyaatu Omar lañ ko tudde te loola kenn amul audace su taxaw naan li bidaa nangu naa te lépp ci ijtihaad rek la jóge ijtihaad nag jamono bu nekk mi ngi fi kii jàng ba xam sunna xam ragal yàlla may ko muy xam sax loo xam ne yëru ko kooku ak ijtihaadam ku koy weddi wala nga di ko kii sag ñàkk xam la moo tax loolu ñi koy weddi nañ ciy teey ndax bari na koy weddi gàmm te mi ngay def anniversaire këram wala bu ko xaritam wooyee anniversaire mu dem ci te yaakaar naa ku ñuy defal anniversaire nag yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ci war a jiit ndax kenn ku mën a doon yonent bi moo tax ñu bind la kon kooku anniversaire am moo war a gën a garaaw anniversaire yi ñëpp anniversaire boo xam ne wér defuñ ci lu weesu yi ma cité ci Jazbul Xuloob sëñ bi waxee ko noonu loolu koo bëgg a dugal ci bidaa da nga xamul waaye loolu amul fenn foo xam ne mën nga faa sukkandiku bay wax ne bidaa loolu moom laa ci doon tënk ci loolu wala boobu noonu waaw jërëjëf sëñ Khalil muy lu am solo kon xam naa ñu ñëw rek ci maanaam jeexit yi nga xam ne nag gàmm dana ko def waaw asaar mooy jeexit yi nga xam ne maanaam gàmm dana ko def ndax bokk na ci mooy roy jikko yi Yonent bi salaa salaam kon bu jàllee tam war nañoo gis ay jeexit yoo xamante ni dañ naan jeexit yi kat ci gàmm gi la jógee waaw loolu de moom li ci jiitu sëñ bi wax na ko moom bayit yi ma la tënkal nii ci jës bu daanaka dafa résumé lépp loolu laaj rek duggaat na ci biir ndax li ci jiitu moom mooy yow mi koy def asaar yi mooy bu déwénee da nga yëg ak dolle ko xam nga ñu bari dañoo defee nag investissement mi ngi rek ci dem foo xam ne soxla nañ fa dara nga jënd fa kii jaay nangam waaye investissement dafa dugg it ci tiyaaba yi nga xam ne lu baax li nga xam ne da nga koy def yàlla di la ci fay moo tax fa sa yaraan muuxoo bil fat xam yi kooku jeexital la dégg nga xol bu laab dégg nga jeexital la te tudd na ko ci biir mucc ci saytaane jeexital la te yooyu yëpp di yoo xam ne maanaam loolu jeexital loolu yooyu moo ci war a jiitu mooy nit ki war a gën a xëntewoo moo tax kon effet bi foofu la tàmbalee dolli ko ci nag maanaam ngëneel li yonent bi ñuy wax ci gàmm gi ndax gàmm du jàng da ngay dajale du jàng rek waaye dañuy wax ay ngëneelam wax ni meloon wax ay jikkoom te loolu bu ko nit ki dégg di ko roy loolu maanaam roy maanaam ni ko suñ daan waxee ki roy moom raw na ki royagul maanaam bu fekkee da ngay gis ku kawe it ku sori nga topp ko di ko kii yow mi topp jéego yu borom jéego yu gudd yi yaay raw ki nga xam ne borom jéego yu gàtt lay topp maanaam daal fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bi rijaali hamidu maanaam nuru leen nit ñi baax ñi donte melu leen ni ñoom itam ndax nuru la gi ab étape la boo xam ne nit ki jéggi na ko dem ci bu gën a kawe ndax roy ku kawe dana la kawel donte maanaam mënoo jot ci moom itam loolu di loo xam ne lu ci am solo rawatina buñ ko dee jàngal ndaw ñi nga xam ne léegi dañuy jël royukaay yi ci yeneen xarbu yi ak ci tubaab yi ak nag ñooñu suñuy jëlee yonent bi ñu def ko idol jël saxaaba yi wan leen niñ jàmbaaree woon wan leen niñ tasaaree lislaam wan leen ni ñu bennoo woon wan leen ni ñu amee woon xam-xam
wan leen ne daanaka li ñuy gis ci science ci àdduna ci bare bare foofu ci lislaam la jóge wan leen ne lislaam du diine joo xam ne dafa tëju nanguwul keneen wan leen sax rawatina ci jamono bi ñu toll nga xam ne lii xew ci àdduna bi ak yëpp di déggin yoo xam ne maanaam rek déggin yu baaxul ci lislaam yi xew terrorisme yi nangam naam ñu wan leen yonente bi ni mu daan jéggalee ni mu amee woon jàmm sàmm ba ñëwoon fekk mu tëdd mu tiim ko jaasi ji ne ko anakan moo ma mën a musal ci yow bu mu jógee jël jaasi ji ne ko anakan moo ma musal ci ak na mu ko jéggale ak fotoxaat yi nga xam ne am na ak fatu Makka keroog bi gaa yi ñëwee na mu leen jéggale yooyu yëpp di yoo xam ne bañ ko dee jàngat te bañ ko yemale rek ci wax ngëneeli gàmm waaye dañuy wax xasawaat yi wax la ci xew wax jàngat ko ci anam goo xam ne ndax jamono bu nekk ak contexte bi ñuy dund ak lañ ci mën a génne ci njàngalem yonente bi contexte bi ñu toll ñu jël maanaam jihaad jël yooyu yëpp wane ne ñoom ñi yooyu bi ñu koy def not nañ seen bakkan bala ngaa jihaad da nga war not sa bakkan ak yeneen yu bari yoo xam ne dañ ko mën a jàng ci ngëneel yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak ci saxaaba yi loolu day doon ay bind yoo xam ne waxuma la jullit ñi waaye ñi dul ay jullit danañ ci mën a jàngatewaate yeneen yu bare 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 ndax lislaam diine jàmm la diine tolérance la diine yaatal la ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam diiru bi mu fiy jóge mi ngi bàyyi ay naafeq ñu wër Madina ay yéefar ñu ngi fi nekk waaye xam na ne maanaam la ikraha fi diin forcé wul kenn ci nga dugg ci lislaam kenn ku nekk yaay dem ba li ngay xemmem ci lislaam yaa koy gisal sa bopp lislaam du diine propagande du diine force nit ki dugal ko ci du diine yi maanaam ku bokkul ab julluwaay dégg nga takk fiir ko maanaam génne ko ci lislaam yi yooyu yëpp ñu jàngal ko ndaw ñi jàngal ko ñi nga xam ne ñooy jihadiste yi ñooy ay jihadiste ñu xam ne lii ñu nekk donte ay yéene lañ am waaye Pastef xam moo ko war a lal Pastef bu àndul ak xam dégg nga ay dégâts rek lay jur moo tax jàmbaar dafa war a ànd ak topp kullun sujaahu lahu ittibaa lahu irtifaa waxtar rifaaya jàmbaar gu àndul ak tënku lu lay tënk kooku njàmbaar boobu tukkal àdduna rek nga def yooyu yëpp ñu jàngale ko ci à travers les médias xamal ndaw ñu ne ñii kat ñoo doon saxaaba yi ñii kat moo doon lislaam nii mooy ni jullit war a doxe nii la war a jullit war a tënkoo nii la war a dundoo ci société bu mu nekk loolu dana am jeexital yu mbàyyi ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon suivre gàmm ñoo doon ànd ak ñi gàmm ba incha allah mu mën a jaxital ci tasarufaat yu bare daal naa ci am gàttal daal jërëjëf sëñ Khalil muy lu am solo kon daal mbokk yi war nañoo góorgóorluwaat bu baax a baax ba ci rawatina jeunesse bi ñu jéem leen a xamal ni leen kat am nañ ay star comme niñ koy waxee ci ñu jégal ma ci kàddu gi am nañ ay royuwaay tey ñooñu kenn jiituwu ci maanaam ñi nga xamante ni ñooy saxaabatu rasul ak yonent bi salaa salaam ak li nga xam ne moom la jàngale muy lu am solo kon sëñ Khalil ban dénkaane ngay dénk bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci seen télévision Mafatihul Bichri TV rawatina bokk yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel ci seen jotaayu dundal gàmmu. waaw xanaa di rafetlu bu baax seen itteewu maanaam tasaare njàngaleem lislaam yéen waa Mafatihul Bichri ndax sëriñ bi am na fu mu wax ne man kaana bil imaani wal islaami wa ahsanil ihsaani za i'laami baatu i'laam la jëfandikoo foofu xam nga i'laam mooy média waaw koo xam ne yaa ngi jàngale lislaam ak islaam ak ihsaan nekkaa naan loolu mooy diine islaam falaa yemul fal ilaahu za i'aan xan li ñuy waxoon ni ma rabbul mustaan nee na kooku bu kii def loolu bu mu découragé mukk falaa yemul la yàlla moo koy dimbali te yàlla mooy ki nga xam ne
mooy gën a mën a dimbale mooy ki ñu mën a sàkkoo ndimbal ci moom. moo tax kon soññeen maanaam tasaare njàngale mi ci àdduna bi yëpp. ñu ko yonent waxoon ci Fatma ci xutbatul wadaa xajatul wadaa ne ku fi nekkul ki fi nekk na fexe ba ki fi nekkul dégg li may wax. waaw loolu du lu am solo loo xam ñu ngi leen rafetlu liggéey boobu. xanaa di soññ suñu bopp rek ci kon ñu gën a jëlewaat ay njàngat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tënku ci lim jàngale. xam ne sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ def suñu royukaay. moom li muy indiwut lu bees. li mu indi lépp njàngaleem sëñ bi la ci la tënku njàngaleem yonent bi la ci la tënku moom la ñëwoon ngir beesal ko. kon nag kooku ku nekk ci moom waroo jàpp ne yaa ngi nekk ci leneen lu bokkul ak diine lislaam ñi nga xam ne ne koy ñenn ñiy defee. daanaka jàpp ne rek sax lislaam yow boo ko dee tudd wala nga di ci tënk wala nga nangam daanaka doom murit. te fekk loolu fi ne nii ñàkk a xam sëñ bi la. waaye kuy tudd sëñ bi war nga fonk lislaam war nga fonk alxuraan war nga fonk lépp loo xam ne fonkoon na ko. moo te tënku ci loolu rek mooy li ñuy lënkale ak moom. bu fekkee dem nañ nag ba lonkal ci suñu bopp ci loolu. dañuy daal di li ñuy wax déconnecté wu. waaw te connexion bi moom mi ngi foofu. waaw dafa ne ci ab réseau boo xam ne pour nga mën a dugg ci kii bi da ngay dugg da ngay code yi mu la jox. da nga ci nangoo kii pour mën a dugg ci biir kii bi. waaw loolu man di bàyyi xel te code yi mooy lislaam rek moom nee na lislaam ci la nekkoon ci la moom lay dundal moom lay mooy ab liggéeyam. kon ñu bàyyi xel loolu. di ñaan yàlla teewee la ñu gàmm ngi rakat yu bari defal ñu ci tawfeex. Cheikhul Khadim asalaamaaleykum. sëñ Khalil jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel ci seen télévision Mafatihul Bichri TV ci seen jotaayu Ihyaul Mawlid muy dundal gàmm ñu ci doon ànd ak Serigne Khalil bu Serigne Moustapha Absa moom soxna mooy bu Serigne Salihu di ko sant bu baax a baax di sant mbokk yi nga xam ne tam ñoo ñu doon bàyyi xel ci seen télévision Bichri TV di leen jox kon dox di daje ci beneen jotaayu dundal gàmm wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Veda